Abou Mouhamed dikkal ñun ci programme bi nga xamante ne bii noonu lañ koy doxale ci suba gi moo xamal ni dinañ fi wàcc kaamilu alquran bu demee ba ca ngoon nga bu nu jullee timis ba pare jaañ kenn dina ànd ak ñun ci tàggal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggal bàkkal ñu maam Seex Hajj Malick buñ ca demee ba 21h Pape Malick Mbaye Thiat daanu ànd ak moom nga xamante ni bii ñëpp dañ koy xaar ren mu jël bis bi nag ni moom moo koy téel boppam mu war koo ànd ak moom bu nu ci jugee war a ànd ak Habib Fall mu wax ñu kan mooy maam Seex Hajj Malick ñëpp toog diglu ko bu nu ko waxee ba ca pare nag am na ca lu des mooy dañuy dugal ñi nga xamante ni bii nañ nga ko daan dara jaale ñooñ nga ci daan rendre hommage Abou Mouhamed ñooñu rek ñan la. waaw Imam Cheikh ñu ngi lay dellu di la jaajëfalaat ci question boobu am na solo lool ndax yaakaar naa ni bis bi depuis ñu ko commencé ba léegi at mu jot gis nga ni dañuy xool benn muxaddam dañuy jël koo xam ni kilifa la koo xam ni nekkoon na ci tarixa bi di ci bay waaram ba ñëpp seede ni kii kat daana bay waar ci xadara maam Seex Sidi Hadji Malick ñu jël ko di ko ci rendre hommage mu yey lool mu jàddu lool itam fa tabarakallahu année bu njëkk ba góor gi alxaaji Mor Diop moom lañ ci doon rendre hommage fa tabarakallahu ñaareelu at ba ñu rendre ci hommage ay kilifa yoo xam ni tabarakallahu fasantikoo na lool góor gi Mor Ndiaye Ndongo rendre nañ ko ci hommage Serigne Mor Kane ak tabarakallahu Mam Abdou Kane macha allah ñoo xam ni mënee su leen a lim daanaka sax ba daj leen moo tax ren ji itam ñu fasal yéene waat rendraat ci hommage ñoo xam ni wax dëgg yàlla ñoom it ay jàmbaar la ñu woon ci keppaaru maam Seex Sidi Hadji Malick ki ci jëkk di sama wéjur bi nga xam ni imaam Mouhamed Ndiaye Dodo Atijaani moom moo meññ muy góor gi Magor Mbaye waaye tabaarakallaahu ak rakkam di góor gi Ngañ Mbaye waaye ak seen wëllëre nag woo xam ni seen doomu ndey la woon seen soppe la woon seen lépp la woon muy góor gi Abdou Jabi tabaarakallaahu waaye ki nga xam ni nag yaakaar naa ni bu ñu ko tuddee yaa ngi xel yëpp dañuy daj cene ba bu ñu ko tuddee xel yëpp it dañuy daj Seexu Tijaani muy góor gi Seex Souleymane Seck yéen yàlla yokk leen bameelam ñooñu incha allahu imam Cheikh ñooñu lañ ci bëgg rendre hommage defuñu ko nag pour dara lu dul bëggee njub gi nga xam ni nekke woon nañu ko ci tarixa Cheikh Ahmad Tijaani fa tabarakallahu waaye nag dara jaale ko ñoo xam ni seen maam Babacar Mbaye tabarakallahu dëkk Mbayin 3 nekkoon muxaddam ci Seex Seydi Mouhamadul Mansour Sy moom la ñu bëgg a jël ay sëti boppam dara jaale leen bis bi fa tabarakallah moom itam pour bëgg njub gi mu nekk woon ca dëkk ba kon daal imam Cheikh ci gàttal noonu lañ ko bëgg a doxalee ren incha allahu ni ñu ko daan doxalee at yi passé ci kattan yàlla ak mbaaxam. macha allah xam naa foofu damay tuxoo ci Oustaz Babacar ndax Oustaz Mouhamed Ndiaye docteur Atijaani Abou Mouhamed Bassir dafa wax lu am solo ci ñi nga xamante ni bii ñooñu lañ war a fàttali ko ndax ñuy sargal Seex Hajj Malick ñu ni Serigne Souleymane Seck dana koy rendre hommage ci bis boobu noonu ku ne xam ne ni li yell la dikkal ñu tuuti rek ci Serigne Souleymane Seck moom ñu war a rendre hommage mooy kan. laaj nga ma lu ma sawar lool sëñ Souleymane Seck tabaarakallahu xëtu maam Ahmadou Ndak Seck la bu cene ba nekk koo xam ni Sénégal gi yëpp xam nañ ko góor yàlla yëpp xam nañ ko moom lañ doon wax sëñ Souleymane Seck borom xaas moom mooy koo xam ni yàllaa ko mayoon ci ñaan sëñ Souleymane Seck bu musaana ñaan rek yàlla nangu sëñ Souleymane Seck bu musaana bëgg dara te dogu ci sax suñu borom def ko waaye nag sëñ Souleymane Seck mooy koo xam ni ku wàcce woon boppam la waaye sëñ Souleymane Seck ku ragaloon yàlla la waaye sëriñ Souleymane Seck ku bëggoon bopp la sëñ Souleymane Seck li ma tàggee sànq Abou Mouhamed Bassir si Baye ma ne ko li ma gën a neex ci yow mooy xàmmeewoo borom bu mu rëy ak borom bu mu ndaw xàmmeewoo borom bu mu diis ak borom bu mu woyof xàmmeewoo borom poste bu diis ak loolu la yàlla defaloon sëriñ Souleymane Seck buñ musaana daje kër Yaaba Diop dëkku parisien tabaarakallahu bu ñuy ñaanal maamam bu waxtu añ jotee Oustaz Mouhamed ñëw leen nii yéen sëriñi daara yi man ak yéen yéenay bokk ñooy bokk benn bool sëñ daara yi lay sàkk pour bokk ak ñoom bool te foofu ku ne fay ñëw kilifa gu ne bu ñuy añ da ngay gis day jël ci loxoom bu tedd bi di dagg di la tegal man sëñ Souleymane Seck añ nan du benn du ñaar mu jël ci loxoom bu tedd bi dagg tegal ma moo tax tabaarakallahu ahsanal xaalixiina góor yàlla la goo xam ne dafa solo ci ñun lool
doomam jii di taawam tabaarakallah Serigne Mouhamad Seck dond na ko mate ko sëkk moom mooy xalifaam tey ñoo ngi koy nii di ko sargal incha allah ci mbaaxu yàlla bu bis ba incha allahu taala Abou Mouhamad na nga xam ne man moom ci délégation Baye Souleymane laay bokk loolu moom tabaarakallah ñëpp xam nañ ko ndax suñu kilifa la woon suñu wayjur la tabaarakallah sëñ Mouhamad Seck kon bis baa ngoog ñu waajal ko ñun ñëpp ak bokki kene ba yëpp rek yal nañu ci yàlla yóbbu jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu waaye nag xaw ma di nga ñëwaat ci manam déet waaye bala may daaneel nag dinaa ñëwaat kon baax na ko dinaa ñëwaat macha allah ndax ëppoon nañu bañ a xam Serigne Souleymane Seck moom Abou Mouhamad Bichri wax ni dañu koy dara jàlle ndax depuis ba le 2 janvier sosoo ba tey amul kenn koo xamante ni Abou Mouhamad tudd na ni dañu koy fàttaliku ci biir Seex Xaaj Maalik te waxul la xarwa ndax dañ ko mérito képp ku ko dégg dina ko rafetlu loolu nag yàlla moo ko defal cër boobu ba lépp lu mu sumb rek yàlla dimbali ko ci waaye Abou Mouhamad damay dikkaat ci bis bu toll noonu ci aspect organisation ndax comité d'organisation bi donte daan taxaw waaye mbooloo mi am na koo xamante ni day yéex a ñëw du am siège bu mu toog am na koo xamante ni bii pour mu jot Abou Mouhamad Bichri dina nekk problème ci moom ndax problème wax programme wax sécurité wax organisation sécurité bi ak ñi nga xamante ni bii ñoo koy organiser ak mbokk yi nga xam dina ñëw ci suba ci dal yi naka nga ban programme ngeen ci fas yéene def. waaw imam Cheikh loolu mu mel ni tabarakallahu liggéey nañ ci ba noppi ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllum sécurité bi ku ci mel ni tabarakallahu Ndiaga Mbaye ku ci mel ni tabarakallahu Oustaz Dora Sall ñoom ku ci mel ni fa tabarakallahu mouvement des jeunes développement bu Minam nga xam ni daanaka ni taxaw nañ ci am ci ay xalaat yoo xam ni buñ ci yàlla yóbbu donte nit ñi danañu bari wala boog nit ñi danañu xaw a takk tuuti du tey itam ñoom pare nañu pour jël seeni responsabilité yoo xam ni kenn ku ci nekk fa tabarakallahu fa nga war a dal ba bu ñu accédé base ba fa nga war a toog ñooñu préparé nañu bi nar ci liggéey boo xam ni dañ ñaan yàlla yu ñu fay jàmm ci barkeem ci yàlla Muhammad ndax bis la boo xam ni wax dëgg yàlla li wala bi di wax rek bis ci tuuti borom lay tollool kon mu mel ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick moom moo toll noonu yaakaar naa ni donc nit ñi danañu li muy itam waaye li ñuy gën a dimbali li ñuy gën a jàppali ba nga xam ne ku ñu bëgg a gis mbaa ku bëgg a agsi ci ñun su boobaa teel a ñëw ci biir baas bi dina yombal nga bëgg a gis Abou Mouhamad al Bachir gis ko mbaa nga bëgg ko sàppante ak moom ndokkeel ko gis ko fa tabarakallahu waaye boo xawee yeex tuuti ba yenn heure yi boo ñëwee itam pour nga bëgg ñëw gis dina xaw a jafe wàllum dal yi itam macha allah mu mel ni loolu fàggu nañ ci ba noppi lu mel ni résidence bu moom Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yaakaar naa ni xam nga ko préparé nañ ko pour lan dalal faay kilifa mu mel ni itam maakaan yi nga xam ni foofu nga dëkkee itam di Umul Xuraa daanaka itam pere nañu itam tabarakallahu pour dalal fa ay gan yoo xam ni dañuy jóge ci ay gox yi fasantikoo mu mel ni daal loolu yëpp imam Cheikh liggéey nañ ci liggéey bu am solo moom ñi nga xam ni ñoom laa ko seqal ci wàllum comité d'organisation ñaan yàlla jëfaleen tam ñoom itam ci barke yeneen tuddi ba tey ku wax programme boobu dañ dikkaat ci aspect communication dafay taxawaat ndax lu ci mel ni conseil départemental dafay ñëw teew programme ci côté boobu noonu ci communication bi côté sous-préfet côté mairie bi autorité yi ban taxawaay ngeen ci commencé. waaw imam Cheikh ba tey laajat nga lu am solo ndax bis bu mel noonu bis bu day noonu képp ku koy taxawal xaw nga dem ci monsieur le sous-préfet ba mu jox la ci ndigal nga soog a mën a biral sa communiqué faaw nga dem ci monsieur le maire waxtaan ci ak moom ba mu jox la ndigal ci nga mën a biral sa woote faaw nga dem ci brigade de la gendarmerie ba ñu jox la ndigal ci nga mën a biral sa woote fa tabarakallah mu mel yooyu yëpp itam yàlla dogal na mu jàppandi ci monsieur le sous-préfet fa tabarakallahu jàppandi na bu dee ci monsieur le maire itam jàppandi na sànq rek bi may ñëw kenn ci ay gaayam ñu ngi may wax ni ma bëgg nañ maa invité ci rajo Taïfa bu bees bi nga xam ni moom la ñu installé bu yàggul pour ñu waxtaane le 2 janvier pour le sargal moom Cheikh Seydi Hadji Malick ba ma ni leen waa baax na dinaa xool bés bi nga xam ni moo may arrangé pour ñu ñëw ñu seq waxtaan boobu kon nga xam ni bu ñu amul woon ndigal ci lu bàyyee ko ci monsieur le maire kon du ñu mën loolu mu mel ni daal ñi nga xam ni ñoo ŋànk arrondissement bi ŋànk commune bi waxtaan nañ ci ñoom ba ñu am seen accord li ñuy def rek mooy ñaan yàlla yu gën a caaj jàmm ci barke incha allah Muhammad
macha allah mbokk yi bu ñu ko toppee mën naa ni fenn fanaan ndax bis bi moo toll noonu le 2 janvier ren su ma juumul moo nekk